asalaamaaleykum mbokk internet yu bëggee Khass TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox sa wàccuwaay comme niñ koy defee chaque jour nag émission sama star ànd teg ki ma war a àndal sama càmmiñ sama xarit comme chaque jour ni ma koy waxee da baax Malick ma di la jaajëfal bu baax a baax su ma nee émission sama star nag dañuy daal dem seeti ndaanaan tey ki ma seet si nag kenn dootu ko présenté Sénégal ndax ñëpp ko xam mu nekk ci ginnaaw Pape Diouf ànd ak Pape Diouf yàgg lool ci Pape Diouf ñëpp xam nañ Mame Mané nag tey moom laa seet si fii ci Pikine ñu fas yéenee waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum carrière am lépp loo xam ne dafa jëm ci actualité bi nga xam ne moo nekk di lëmba réew mi mu di Covid 19 baal ma jox ko mu nuyoo ko mbokk internet seetaan Khass TV Mame Mané maa ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay sama jigéen suma rak suma xarit et di la jox sa wàccuwaay di nuyu àdduna bi yëpp kenn ku nekk fa nga nekk sa tur ak sa sant waaw di sant nag sumay ñaari waajur gannaaw yàlla ak yonent bi sant sumay ñaari waajur. sant suma sëriñ Babacar Sy waaw. maam gis nañ la ci ginnaaw Pape Diouf sa relation ak Pape Diouf dañ ci laal tuuti rek ñu daal dugg ci li nga xam ne moo di actualité bi dugg ci sa carrière en même temps. Pape maam moom depuis xale la mu nekk Lamzo jamono man Salam moo ma formé Salam Diallo yàlla def may fréquenté Pape et bi ñu commencé di ànd. Pape nekk suma doomu day nekk suma xarit maamam ji jur yaay mère Fane ngi yàlla na ko yàlla xare àjjana bëgg ma lool nag nekk sama xarit trop ndeysaan soo masaan jógee nii Pikine dem ñaari tali fa laay nekk ci Pape ba ay presque ay 1h du matin su may ñibbi si mère bay génnee ci lafu sërëm moo fay génnee ci nafa gi muy tag ci lafu sërëm xaalis jox ma ne ma ca laggal nag ba suba caam nga ñëw waaw Pape nekk sama xarit nekk sama doomu ndey yàlla def mu nekk Lamzo jamono mu ne ba nekk Lamzo jamono ba Lamzo commencé am ay affaire moom bëgg a def ber daaraam et ci laa ne ko Pape te ñoo ñibbi Pikine comme que sa yaay ngi Pikine ginnaaw raay ci la ñuy ñibbi si Pikine ginnaaw raay waaw. alors nga daal di ànd ak sa mag sa xarit muy Pape Diouf ngeen daal di ñëw Pikine ginnaaw raay Mame Mané kañ nga commencé sa carrière. sama carrière depuis 93 ba tey maa ngi musique waaw maa ngi musique waaw waaw te lépp maa ngi ci ginnaaw Pape waaw. gis nañ tamit nga yàgg ak Pape Diouf lool waaye teewul gis nañ la nga doon miccaat est-ce que Mame Mané mi ngi doon génne ay single boppam yoo xam ne moom moo koy wayal boppam. xam nga nit nekk na ci groupe ay ati at nekk ci ginnaaw waykat te génnewul parce que mi ngi liggéeyam mi concentré wu ci leaderam ak la mu koy poussé pour leaderam dem te man Pape mooy man maay moom. single tey am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi génnee single mais fa lañ tëgg kenn mën a jël contrat xam nga génnee single yomb na mais ak fa nga koy génne ak na nga koy génnee tey ku mel ni man àdduna bi xam nañu Mame Mané dem naa fépp ci àdduna ak Pape dem naa fépp macha allah ànd naa ak Pape fu ne ci àdduna man ay single du sama problème parce que xam-xam baa ngi fi te groupe bu mag laa yor. te suñu groupe bi ma nekk nii kenn ku nekk boo tëggee rek la ngay tëgg xam naa fa nga jëm parce que yàgg naa ci te xam naa ko kon single du dara waaw. mais tey nga topp sa ginnaaw leader di ko pousse te yow essayé woo sax nga jéem a vocaliser wu yow ci sa carrière bopp tam nga yaakaar loolu du tardel Mame Mané. non kaay ma xam ne benn affaire gis nga maa ngi sant yàlla ndax tey am na ay groupe yu bëri nekk Sénégal chaque année li may dem tournée. am na groupe yu bëri yoo xam te duñ ko def te Pape lay àndal kon tey suma carrière man dëgg la li nga wax dëgg la yoon la ma génnee dara te dinaa génnee dara bërki démb rek waxtaan nañ ci mu ni ma pareel parce que da nga war dugg si joloñ la war a pareel nga génn Mame Mané xam nga nit day am kilifa parce que Pape bu mu nekkee Lamzo jamono bi ko Lamine Faye formé def ci moom xam-xam ak xam-xam gi ko yàlla jox ba mu jotare dafa génn waaw te du tee dinaa génnee sumay single ak samay album te du tee maa ngi ci ginnaaw génération consciente ginnaaw Pape Diouf waaw. mais est-ce que yaa ngi joué ci boîte yi. non. joué ma mais parce que man léegi laa arrêté parce que dama naan def fu ñuy joué maa joué première partie. fu ñu doon joué maa joué première partie mais maa jékki-jékki dëxëñu di am yu may pare
moo tax man ni ma bàyyi mu sedd waaw. mais yi nga doon pare noonu da nga ko bëggoon génne ci 2020 bi wala. noo xam nga fii Sénégal la lépp looy def nag surprise rek waaw Sénégal la fii Jolof la daal waaw. mais Mame Mané dañu ñëw pour waxtaan. parce que am nga ay projet yoo xamante ne nii xëy na peut-être tegoon nga ko ci 2020 bi mais gis nañ li nga xam ne moom moo nekk Sénégal duggal ma tuuti ci projet yooyu. non xam nga projet yooyu. nit ñi bu ñu xamee fa nga jëm rek doo fa yegg. waaw nañu bàyyi mu sedd rek. waaw maam gis nañ tamit li nga xam ne moom moo di coronavirus. waaw te yaakaar naa ni yàgg na Sénégal parce que ba mu fi nekkee ba léegi war na am 4 ou 5 mois naka nga ko dundee yéen géwél yi nga xam ne ci tëgg ngeen yaakaaroon ak ci waay te lépp a taxaw. ñun artistes yi ci ñëpp la metti parce que li ma wax mooy comme morceau bi gars yi def maa ngi naan ci biir morceau bi kii baatam la am kii sabaram waaye boobu ba léegi président ñu ngi toog di xaar nga jox ñu indépendance parce que nit liggéey boo mënti def te amoo indépendance du dem mu ba ci lii ngeen di def boo leen am indépendance bàyyiwuñu leen ak seen xel doo leen dem parce que tey musique dafa toll foo xam ku mel ni ñun dégg nga li Pape ñàkk ci affaire arena bi parce que jege na 4 avril bi presque jege na 200 millions loo xam pare nga def nga say publicité def say poster def lépp mbas mi ñëw te bu mu ñëwee laal Pape rek artiste yëpp la laal ñun ñëpp ko yëg ku ko wax ku ko waxul ba ci leader yi nga xam ñoo nekk ci kaw ñoom la gën a métti parce que li may wax rek man ku mel ni man tey su ma amee fu ma toll tey am lu ma soxla mais su ma daal laay sol la may dem ci Pape ne ko mbër maa ngi nii de wulu la man ko yoruma dërëm yoruma dara même bu dee fukki dërëm wala ñaar dërëm dina ma ko jox te képp kuy musicien génération consciente bi mbas mi amee Pape Diouf li moom bokk na kook yow muy góor di jigéen di mag di ndaw waaw c'est que moom yàllaa ko natoo moom du wax te du bëgg sax lim lay defal nga di ko wax waaw parce que da lay jox ba pare boo ko waxee ma bala bés boo ko déggee bala barke sëñ Babacar Si mi ma yaakaar sama bàmmeel maa fay wét du ma fa fekk ëllëg maa fay wét damay wax sax sama diggante ak yàlla sama travail bàmmeel laay wax ak jëmmi sëñ Babacar Si ma yaakaar di nga xam te ni moom laa bëgg sama xol waaw. gis nañ seen single bi tarkala macha allah yéen géwél yëpp a ngi ci mais xalaatoo leen ni tamit yéen seen single bi dafa xaw a tardé parce que mbas mi dafa dugg si tag gars yi commencé di génne single yéen ngeen dem ba dernier moment ngeen génne single boobu. xam nga man njëkkoon nañu ma woo seen morceau bi njëkkoon def mbé si njëkkoon na ma woo ci morceau kii bi corona bi mais dafa dama jàppoon moomoon ci yu ma nekk yaa ngi dégg bu jour ma waree dem ma ñëw fekk leen ñu assuré ba pare mooy bi ñoom Papa Ndiaye Coppe nekk ñoom Salam Diallo yaa di wax ji ñoom Dame Sène waaw après ci la man daw ma après nag ci lañ defaat morceau bi mooy morceau bi mooy kii bi ci lañ bi yaa ngi dégg mbay si woo ma man tam ma daal dem bi ma demee sa fekk naa gars yi arrangé woon nañu seen morceau ba pare parce que man répété wu ma morceau bi man ñëw naa fekk gars yi kii ba pare lii sama xam-xam li ma yàlla jot ci xam-xam bu dee as tuut def naa ko fa waaw. alors ngeen daal def nag li nga xam ne moom moo di seen marche bu am doole. est-ce que bi ngeen defee marche bi ak léegi am na buntu yoo xam ne jot na dañ quoi maanaam am na ci buntu yoo xam ne président de la république suñu papa ñu ngi koy nuyuwaale fajal na leen ko. man daal il paraît que dégg naa gars yi lañ ci ministre bi. dégg naa nga ci am. dégg naa parce que ñoom dem nañu. dem nañ ci bi ñuy dem yëguma ko. mais xanaa bokkoo ci ñoom. mais boobu ànd ak ñoom def morceau. ñu dañuy dem ci ministre bi. ñoom bu ñu àndee set ñi war a àndal ñoom seen bopp dem. loo ci mën. loo ci mën waaw. yow fan nga dégg ni ñoom dem nañ. man émission bi bisu ngoone bi laa xam ne gars yi dem nañ ñu fële. dem nañ ci ministre bi waaw. ñoom bi ñu demee ci ministre bi est-ce que am nga ay sources yoo xamante ne nii moom la leen ministre bi wax ci lu mu leen di jàppale wala ba xam dina ubbi porte yam déet wala déggoo ci dara. man daal mbay si bi mu ñëwee bi ma ko laajee. man ko dem ngeen ci ministre ba ñëw mun dem nañ ci ministre ba ñëw man ko waaw ministre lu mu wax lu mu def ak ñun.
mu ne ma ministre ay max la ñu jox. Mbaye Ndiaye. ah loolu ma nee na ay max la ñu jox. waaw te xam nga nit ku ni moom. dem na ay max lañ ko jox te ay yoon la wax rek loolu ngay jàpp. waaw yow sentiroo ni am na louche ci biir. ah man daal xam naa ne moom jàkkaarloo ak man daal ne ay max lañ ko jox. waaw mais maam dañ la woo ci single bi. waaw nga dem yóbbu sa baat. kon xalaat naa ni tam buñ doon dem ci ministre bi nañu def ba contacter la nga ñëw bokk ci son bi pour man waroon nañu mën a contacter noonu nga ñëw yow it ànd ak ñoom dem ci ministre bi. billaahi wallaahi bi ñu dem ci ministre Aly Ngouille Ndiaye yéguma ko keroog bi ñuy invité télé Boubacar Diallo bi ITV bi ñu demee bay wàññeeku laay doogu déggaat ni ci biir oto bi ñu nekkoon ci laay doogu déggaat ne ministre de la culture woolu lañu man tam ñu ànd ñoom it ñu àndaat demaat loolu laa ci am waaw. kon yow man su ma la déggee sa biir wax yow association bi bokkoo ci. non man bokk ma association man album man ci liñ ma woo muy man son bi ca loolu laa bokk waaw. non man non mais parce que xam nga loolu marche bi xam nga la woon pour ñun ñu libéré ñu dem defi suñu liggéey parce que tey mënoo dëkk dem ci bureau bi wala bureau bale te man daw ma bureau kenn barki sëñ Babacar Si wallahi daw ma bureau kenn li may wax nii internet la daw ma bureau kenn xanaa sama bureau fen la doomu challenge gi Pape Diouf mais su ma demee foofu jóge fa sama ménagère laay seeti muy Matar Subatel pare naa ci waaw. alors gis nañ ni tamit président de la République du Sénégal bi mu génnee xaalis bi joxe na 3 milliards yoo xam ni yéen a ko moom lan nga dégg ci 3 milliards yi. wallaahi bàyyiwuma ci sax sama xel. ah mais moom nag ci artistes yi nga bokk quand même. mais xam nga nit doylu ci nit ki la. gore ci nit ki la. te man dama juddu ñu yar ma ci doylu ak gore. mu jóge fa sama yaay tukki woon parce que mën naa ne yaay càll moo ma yar kër gi ñoom Pape laa yaroo presque te Baye Cheikh Diouf am na jikko yu bëri yoo xam te ni jot na ko def ci man papay pap ndax sama xarit la woon lool fa mu tëdd yàlla na ko gënal fii mu jóge ci barki yonent bi ci barki maam Cheikh Anta Mbacke gaawaan bi mu yaakaaroon yàlla na ko teeru ci àddina ñi gën a kawe mais bu ñuy waxee mu ni as góor day doylu as góor day diiñ te nit mar naan bu la tax naan petit dafa daan teg pap teg ma wax ñu ko ñu ñëpp nañu gore muy njàllu te ngeen gëm seen métier ngeen gëm seen liggéey waaw loolu lañu daan wax. kon tey yow bu ñu la woowoon ne la maam kaay jël sa wàll ci 3 milliards yi di nga dem wala doo dem. man mais bu ñu la woowee ne la bu dee dërëm yaa ko moom boo ko waree jël dama nga jël ko ndax yaa ko moom waaye dem foo xam woowuñu la fa nga dem fa bu fa kaas tojee yaa tooñ sa bopp waaw. Aïcho lan ngay wax nag yow ñi nga xamante ne ni yaag ñoom yéen a bokk biir milieu bi te mbas mi dal seen kaw mu metti torop ci yéen géwél yi nga xam ne da ngeen di tëgg ñii di taasu ñii di way. gis nga ñun artistes yi ñun ñii na xol yi ànd bëggante yéenante jàmm parce que àddina yàggul te àddina lu mu yàgg nit ko gën a yàggadi ni da ngay rafet xol yéena sa moromu artiste yëpp jàmm. parce que tey ñun ñëpp li ñuy liggéey mooy drapeau Sénégal ndax bu ñu jëlee contrat ñu dem Europe tey boo demee doo wane drapeau Japon doo wane drapeau Chine doo wane drapeau France drapeau Sénégal ngay yëkkati ndax fa nga dëkk te ku fi gën dem bitim réew rek ak Afrique foo mën dem drapeau Sénégal ngay yëb kon yàlla na yàlla def ci artiste yëpp jàmm te kenn ku nekk fa nga nekk nga xam ne lii jeex na ba pare te yàlla na ko suñu borom gën a jeexal takk ci barke yonente bi parce que fii am na ay nit ñu baax ñu fi tëdd Serigne Touba Alaaji Malick Maam Limaamu Laay yaa ngi dégg Cheikhul Islam Baye Niass yaa ngi dégg Chérif yi kon jàmm day am jàmm rek am Sénégal lii ngelaw luy dem rek ngelaw luy dem la parce que kilifa diine ku nekk yaa ngi wéet ak sa borom ngir lii bañ a dal seeni njaboot kon jàmm am ci réew mi jàmm rek am ci réew mi. maam fi kookal yomb na trop waaye nag xam nga ni gars yi ñoom it biñ la woowee nga génne son ba ñu dem ca ministre ba woowuñu la lan mooy sa taxawaay ci ñoom. man sama taxawaay du ñëw ci ñoom parce que sama taxawaay yëpp xam nga la ñoo ñëwoon ànd def bi dem yëguma après laay ni dem nañu
bi ñu dem deuxième fois tamit yëguma bi ñëwee mbay si woo naa ko laaj ko mu ni ma mamaane am mu ni ma ministre bi ay max lañ ñu jox loolu mun la wax nag kilifa gu jàkkaarloo ne la lii lañ ko jox ah loolu tamit loolu rek ngay jàpp. mais est-ce que war nañ la masque yow gis nga masque yow. ah war nañ ma max yi kay ba jox nañu sax ay quelques max. ah may naa lépp. mais yow loo jàpp sa xel yow maam que ni max rek lañ joxe. ah loolu la ma wax ah man kat ni ki li mu wax loolu laay jàpp ah wala. gis nañ ni tamit morceau bi yéen xaw ngeen bari kenn ku ci nekk dañ la jox texte wala kenn ku ci nekk sa xelu bopp nga ñëwee ci kii bi son bi. man de répété wu ma. ñoom dañoo répété ñoom. ah wóoruma mais man répété wu ma. musique bi fekk naa ñu arrangé ba teg. bi ma ñëwee mbay si moo ni morceau bii la ma déglu ko bu ma ko dégloo ma dugg miime li may miime ñu déglu ñu ne ma ok waaw. ban label ngeen doon kiwee morceau bi. non morceau bi studio mbay si lañ ko defee ñoom. studio mbay si waaw. fa la lépp amee. waaw fa la lépp amee fa laa ñëwee fekk instrument man tam ma ñu dugal li ma war a dugal rek dem sama yoon. ok lan la Mame Mané di programmer instant bi lan moo nekk say projet. bari na ñu ñuy ñaan yàlla rek mbas mi jeex bu jeexee kenn ku nekk nag nga dogu dugg say affaire parce que mënoo goo programmer loo xam te ne xamoo kañ lay jeex waaw mais ñi ngi ñaan yàlla ci kàttanu yàlla na yàlla jaaxal lépp waaw. est-ce que Mame Mané à part way am na ci leneen lu muy yëngu. man musique laa xam sam déggoo ma ni kii baatam la am kii sabaram sama baat la am avant ma kii dama jàng métier menuisier coffrage moo doon suma métier waaw jàng naa ko mokkal naa ko xam naa ko waaye musique dafa fiir mënoo ko boo ci xisee bu dugg mënoo ci boole dara parce que guddi ngay liggéey bëccëg gi boo ñëwee da ngay nelaw te boo yeewoo yaa ngi xalaataat yaa ngi fent mënoo ko boole xanaa leen yàlla lay dimbal la nga am benn poqus boo xam te ni sax mais bu ñu fi mën a jaay sax tàngal maanta nga yóbbu ko fa dafa jaay tàngal. tey moom yaa ngi programme tey nga joué ci yeneen artistes yi budul Pape Diouf. kaay na ma wax la benn affaire man artistes yi ñëpp laa seqal jàmm waaye man sama groupe Pape Diouf la. mais tey ku la contacté woon pour nga joué ak moom di nga def. studio. ba ma woowee sa album studio de mën naa taasu waaw. mais bu ay tournée européenne Pape Diouf rek. non man kaay ma xam ne soxna si. nit bu ragal féete. Pape maa ngi moom benn lañu bu ñu ñaar tey su ma bàyyi woon ci Pape su ma deful suma carrière solo barki sëñ Babacar si ànduma ak kenn ànduma ak benn woykat damay baax xam nga la moo tax Pape mooy suma xarit man Pape mooy suma xarit xam nga man doo ma dégg sax ci yenn détails yi bi nga ma xamee ba tey ñaar laa fi ma sa àndal morceau Malouda de ko Tete Mbaye maa ko defoon ak moom te Malouda ñoo bokkun groupe at suba dañ may woo fii kaay ma maan kaay def sama album mais man du ma joxe bopp ci Lamine te musique dafa fiir te man yàlla dafa man nattu Pape suma xarit la suma doomu ndey la buy neex maa ngi moom day neex bu ñuy ànd lekk xeer dañuy ànd lekk xeer man noonu laay dundee man waaw mooy suma xarit. yow daal kon yow fas yéene woo bokk ak kenn non non waaw parce que mooy suma xarit fii kenn ku nekk nga nekk sa leader ba nga nekk nga gëm nga bëgg ndax tey gannaaw yàlla gënt bi groupe boo fi gis fii lu waay am leader bee tax nga am ko gannaaw yàlla ndax moo lay fay gémmul waxul dëgg wax fen société boo gis directeur ba da nga koy bëgg boo ko bëggul doo fa liggéeyee ndax moom yëfam xam nga nit dëgg dañ ko wax te dee man tey sama métier moom fa bàyyi sama métier moom bàyyi génération consciente bokkul ak sama amitié ak Pape sama doomu ndey la groupe bi sama groupe la du groupe Pape Diouf génération consciente maa ko sanc man maa ko sanc suma groupe la mais boo seetloo maag Pape Diouf nga xam te ni ñoo tabax lépp defar lépp ñun ci ginnaaw lañ nekk ñeneen ñi sax ñooñu ci ëppale war na Seydina Mohamed parce que ñun loolu la ñuy dund parce que li may wax rek affaire yi leader nit boo nekk ak sa leader da nga koy bëgg da nga koy fonk da nga koy naw man gëwma nga nekk ak sa leader
di liggéey ak moom mu lay taral ca lu mu am nga koy xeebal te Pape yàlla dafa am benn jikko bu mu def ci moom wallaahi waxuma pour lu ko neex ndax ku dee ñu ber la lum la defal fàttan na ko te lum la defal boo ko waxee mu bala billaahi wallaahi talaay te ñi ma bokkal groupe bu ñu dégloo li dañu xam ne may wax dëgg la waaw waaye nag àdd bi moo demee noo xamante ni léegi mburu mi nay bees rek waaye bu xawee lax tuuti gars yi ne mburu mi musul baax waaw. Aïcha Dabakh Malick Mame Mané laa dalaloon sama plateau sama star moom it yaakaar naa ne yéen ñi na moon Mame Mané gëjoon koo gis lool question réponse la woon nag ci lépp loo xamante ne nii rek dañ ko fee wax du lenn lu dul bëgg mu baax maam looy tàggoo. li may tàggu mooy kenn ku ne fa nga nekk muy caméraman bi di soudeur bi di menuisier bi di artiste bi di mbëru làmb yi di bureaucrate yi fu waay mën a nekk ña nga nekkal bëggante leen te nga yërëmanante te ku mën a dimbali sa mor nga dimbali ko te yàlla te nga bañ cee gis ngistal daf ko yàlla kese parce que tey àdduna bi toll na foo xamante ni boo gisee suñu borom woon yi yëpp mooy nit ñi dañuy dimbalante te yàlla tax borom doole yi nañuy dimbali néew du doole yi te xam ni kenn du dee yóbbu dara lépp àllu àdduna la fii lañ koy baax kenn ku nekk say jëf rek moom moo lay ramu ëllëg kon nan li yëpp rafet ñëpp am jàmm ci barke yonent bi asalaamaaleykum rahmatullah Sénégal gi yëpp. merci beaucoup Mame Mané ci kontaan nañ bu baax a baax ci dalal gi ñu la dalaloon fii ci suñu émission sama star may jaajëfal yow it bu baax a baax Dabakh Malick sama càmmiñ sama xarit di jaajëfal kullukum ak képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey ak Khass TV ba beneen yoon ak beneen daanaan ba may seetiwaat jaajëf Cheikh Diop yàlla na la yàlla may jàmm kenn du yow ci mim réew Dabakh Malick may jaajëfal Kalidou yow it kenn du yow ci mim réew merci beaucoup ba beneen yoon.